benn waxtu toftal juróomi simili ci télévision Futur Média dal leen a jàmm ci xibaaru diggu njoloor gi dina bokk ci li ñuy waxtaane tey lu aju ci Cour des comptes te waa société civile namoon amal ci ab doxub ñaxtu loolu nag mel na ni préfet bu Ndakaaru nangul na leen ko may nañ leen nag ñu tàmbale ko ñetti waxtu jàpp juróom ñaari waxtu tey lay doon ñu ne nag dinañ amal ay manifesté yi ngir ñëwaat ci lu aju rek ci Cour des comptes ak koppar bi ñu jàpp ne dañu ko luubal te loole tamit ñu ngi ciy xaarandi ñi nga xamante ne waa société civile tey ca place de la nation ñoom nag dañu bëgg rek ñu ubbi ab information judiciaire mu aju rek ci Cour des comptes buñ ci noppee nag nee nañ dinañ amal ab doxub ñaxtu gannaaw loole nag dinañ jàkkaarloog taskatu xibaar yi ngir ñëwaat ci li nga xamante ne moo sabab seen boobu la taxawaay. dinañu wax ci wàllu cosaan ak aada ndax seetlu bi démb ndakaaru wala rawatina fi nga xamante ne mooy grand théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose démb feesoon na dell ca biti tamit dafa amoon mbooloo bu takku ba tax préfet ndakaaru bi jëloon dogal dakkal li nga xamante ne moo aju woon ci concert boobu moo tax tey ci suñu xët bi ñu jagleel wàllu cosaan ak aada dinañ leen xamale ak phénomène ki ñu jàppee phénomène de la musique sénégalaise di VG ki nga xamante ne rek moo aju ci wàllu musique dinañ ko jeexale ak lu aju ci wuy ji boroom artiste du ballon rond di Roi Pelé moom mi nga xamante ne moo wuy ji boroom dinañ jox kàddu gi rek kenn di doomu Sénégal di El Hadji Gorgui Wade boo xamante ne jot na taseeg moom Gorgui Wade Ndoye dina ñëwaat rek ci li nga xamante ne moom la xam ci kilifa boobee ci wàllu football mbokk yi dinañ ko jeexale ak lu nekk ci yenn kaay yi wala li ci gën a fës ngeen taxit lu tuuti ñu yaatal ko. kii asalaamaaleykum nañ ko waxe woon ci ponk yi dañ koy door rek lu aju ci manifester bi nga xamante ne waa société civile amoon nañu yéen amal ko te ñu ko doon sàkku rek ci kilifa yi rawatina bu préfet bu Ndakaaru loole nag mel na ni may lañ leen ko ndax tey dinañ amal seen manifester boobu jàpp ko ñetti waxtu jàpp juróom-ñaari waxtu foofu ca place de la nation ñu ne nag waa Y'en a marre ci kàddu ki nga xamante ne mooy Pape Diallo Sylla Ousmane Wade ak Sambaloum ñoo sàkk woon ci loole rek ci kaddu ñi nga xamante ne mooy Y'en a marre ñu fas ci yéene ànd ak waa société civile ak ñenn ci kuje gi ak itam ay doomu Sénégal li ñu bëgg rek mooy la aju ci rapport Cour des comptes boobee ñu indi ci ab leeral. ñu desandek mbir moomu ak yi nga xamante ne moo aju tamit ci taxawaay bi ci société civile am tase nañu ak kenn ci ñoom ndax ñoom nee nañ jamono ji li ñu bëgg rek. mooy ñu ubbi ay information judiciaire fexe ba leeral askan wi lépp loo xamante ne moo ci bàyyeekoo ci loolu sax dañ ci teewlu Pape Abdoulaye Touré moom moo addu jëmale ci li ni mel ci micro Alassane Ba. ku ci mel ni suñu sëriñ sëñ Mountakha muy xalif général des Mourides yëkkati 200 millions def ko ci les chefs d'entreprise ñoom tamit dugal ci seen koppar bu mu toll ci près de 20 milliards ñu ñëw tey naan ñu alal jooju am na ñu ko luubal am na ay ministres yoo xamante ni dañ doon toog ci semaine bi bu nekk ñu jël 100 millions 50 millions bu mu mat ay 2 milliards ay personnes yoo xamante ne c'est la même personne yor 4 entreprises gagné 17 marchés à hauteur de 17 milliards ak ay surfacturation yu jéggi dayo ak gonflement bi nga xamante ne ñu ngi ko doon seetlu ci chiffres yi ñu doon wax muy nombre de tests nombre de décès ak ñoomi seen loolu moo metti sénégalais yi ñun ñu bokk ci sénégalais yi di représenter sénégalais yi moo tax tey ñu bëgg offrir une opportunité à ces sénégalais là à ce que ñu ñëw tey place de la nation jàmmarloog opinion nationale opinion internationale ñaawlu ba fu ñaawlu yem anam gi nga xamante ne anam bu ñaaw bu ñàkk yërmande bi nga xamante ne utiliser nañ ko ces fonds là alloués au fonds force Covid 19 donc loolu moo waral tey suñu ndaje. fële nga xamante ne mooy place de l'Obélisque place de la nation ancien place de l'Obélisque ñu ci woo askan wi yëpp mu nekk une occasion pour ñun ñu donner la parole à toutes ces victimes là même vous la presse parce que seen liggéey sax ndaga tembe na woon ak képp koo xamante ni victime nga jàpp nga ni milliards yi say milliards la te Sénégalais yëpp ko bokk suñu ñëwee ñu jox parole bi ñi nga xamante ne mooy ces victimes que je viens d'énumérer. ñu dem ba ca diwaanu Thiès wax ci lu aju ci woto yi nee na nekk am nay woto yu bëri yu transport yoo xamante ne
daanaka am nañu toll ci fanweeri at tegal yoo xamante ne ba léegi ñu ngi daw ci loole nag jot nañ ci teg loxo lu toll ci ñeent fukki junni ak juróom ñoom nag dinañ leen génne rek ci li nga xamante ne mooy circulation bi. loolu aju rek ci renouvellement parc automobile li ñu bëgg rek mooy lépp lu aju ci wàllu sécurité ci wàllu transport ñu ñoŋal ko bu baax a baax Cheikh Anta Diop ak Seylatir ci liggéey bi. ngu ci wàllu transport dem mbég dikk bi ci tali bi daje woon fii ci gouvernance bu Thiès doon waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo yor fonds de développement des transports terrestres xool naka la ñuy waxtaane ba oto yu màgget yi daw fii ci Thiès de ñu mën leen a soppi jox leen yu bees loolee gouverneur bu Thiès rafetlu ko. fonds bi nga xam ne lu am solo la mooy financer acteurs yi pour que oto yi fi nekk di nekk ay oto yu màggat ñu xool nan lañ leen mën a renouveler pour mu nekkaat oto yu nga xam ne nii dana adapté wu. ci kaw loolu sax chauffeur si njàqare bi nga xamante ne am nañu ko nee nañ buñ leen joxee oto yu bees yooyee te xeexuñu oto yi nga xamante ne ñu ngi daw ci tali bi nekk ay clandestin wala sax ay wargaynde loolu dina gën a pakastal seen ab liggéey ba tax gouverneur bi nee na taxaw na temm de ci fan yi di ñëw dina xeex bu baax ñi nga xamante ne la ñuy duppee ay wargaynde ngir yombale leen liggéey bi. et que recevoir naa leen temps yi les acteurs et que bu soobee yàlla ci fan yii di ñëw da ngeen dégg ne dina am ay jéego yu ñu ci def bu ñu ko waxee nag ñëpp seen xel day dem ci war gaynde yeeg kum neex nga def transport kum neex nga xëy rek jënd say ato dajale ut say chauffeur commencé di transporter te amoo agrément fayoo taxe nekkoo ci yoon parce que boo assainirul secteur bi jarul sax ngay financer boo ko financer aussi boo moytu day lamb ci seeni loxo te du amal nit ñi benn njariñ. secrétaire général bu fonds de développement des transports nee na projet bi de dina tax ñu indi ay oto yu bees tàq ñuy mën di daw ci dëkk bi wàññi accident yi. dana war a am transport accessible transport bu confort bu régulier mais ak ay prix yoo xam ne ni ñëpp mën nañ ci jot. gouverneur bu Thiès rafetlu ko lool ba tax na nee na projet bii de am na yaakaar ci transporteurs yi Thiès yi daañu fay. Cheikh Anta Diop dañuy wutali diwaanu Toubacouta rek ñëwaat ci li nga xamante ne askan wi noonu la ñuy ñaawloo ni ñuy jëfandikoo réserve naturelle bu Néma ñoom nag ñu ne ay entreprise yu yëngu ci wàllu tabax ay tali ñooy ñëw rek di jël seen latérite te loolu bu wéyee rek mën na leen indil ay jafe-jafe ba tax na rek ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu gaaw dàkkal li ni mel Aminata Goudiaby ak Abou Karim Bey ñoo ñu teewal ci diwaan. góor gi di wax nag ci village bu Néma ba la dëkk comme nag niñ ko nemmeekoo ci ñeneen ñi moom itam nit ñuy exploiter réserve naturelle communautaire bu Néma ba bi daf ko métti réserve bu yaatu la nag waaye daf ci am wàllu woo xam ni daf ci bëri latérite te entreprise yi nga xam ni ñoom ñooy defar yoon yi dañ fay faral di ñëw di ko jël si ñoom nag ñu jàpp ne day yàq gàncax gi. ci biir réserve yi dafa am benn carrière boo xamante ne moo fi nekk mu nekk carrière latérite rouge ñu koy exploiter ñu dem gëstu jàngat dafa mel ni ñu ngi koy exploiter ci anam yi nga xamante ne yenewul maanaa entreprise yi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey tronçon yi. réserve boobu nag ci commune bu Toubacouta la nekkee ci diggante village yi di Missira ak itam Néma ba atu 2004 ba léegi la fa nekk nag sorewul dara géej gi te itam ci biir bëri woon na ay garab yu am solo yu fa nekkoon loolu lépp nag ñoom ñu jàpp ne fii mu ne nii dafa yàqu Alassane Mbodj ak Moussa Seydi ci village yi di Missira ak itam ci Dassilame la ñu dëkk mu di gox yoo xam ne nag ñoom dañu jàpp ne suuf si ñuy tibb ci biir da leen di yàqal. dégradation bi dafa am doole dafa yàgg daane suñu garab yi di yàq suñu environnement te gisuñu ti suñu intérêt. li ñu gis yàq la fii bu njëkk forêt la woon mun naa lépp moo fi nekkoon garab yaa ngi woon fii picc yaa ngi woon fii rabu àll yaa ngi woon fii lépp li nga xam ne moom la ñuy dundee donc garab yi dem nañu picc yi dem nañu jën yi dem nañu donc loolu dafa impacté négativement suñu dund. ONG Naturel Justice nag nga xam ne ñoom li leen tax a jóg mooy suqali lépp loo xam ne day aar environnement ñoom nag ñoom ñooy gunge villageois yi ci combat bi nga xam ne ci la ñu nekk ab randonnée pédestre sax la ñu organiser ngir rek mën a wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di kilifa yi. waaw li tax ñu gunge askan bi moom mooy que dañu fekk askan bu engagé fekk fi comité de gestion bu engagé fekk fi ay mag ay xale yu engagé réserve bi dafa nekk benn lieu ba nga xamante ne benn zone ba nga xamante ne day protéger biodiversité bu baax day protéger garab di protéger animal femmes yi lépp lu ñuy dundee fi lañ koy jëlee fii boo xoolee zone de reproduction de poisson la parce que géej gi soriwul fii boo xoolee fii lu ne fàng kenn du ko jeex ñoo ngi koy gas di daaneel garab yi di tibb carrière bi di ko yóbbu te communauté yi gisul seen bopp. am na nag yeneen ay activités yu bëri yoo xam ne def nañ ko fa ñoom waa Naturel Justice ci diiru ñetti fan jagleel ko askan yi yeewoo ci Dassilame Séeréer Néma ba ak itam Missira ngir rek gën leen a ñaax ci li nga xam ni moom mooy seen àq ak yelleef jëm ci wàllu environnement.
at Goudiaby buñ fa bàyyee ko dañoo tali Lambaye foofee fu soriwul dara diwaanu Bambey ñu ne nag dëkk bi di Bambey di Lambaye moom bëri na ay dëkk yoo xamante ne jamono ji ñu ngi def kamtalaay kàttan ngir defar ay pax yi ñuy nemmeeku ci yoon bi ndax dañu seetlu ne loolu dafay faral di fi indi ay accident yu bëri ci loole nag ci njàppandalu benn këru liggéeykaay bu yëngu ci wàllu phosphate nee na ñoom dinañ ko wéyal su ko defee rek ñu mën a taxaw ci li ni mel Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye teewe nañu liggéey bi. bëri la ñuy fekk ci dëkku àll yi nga xam ne ñoo nekk ci diggu Sénégal mbalit moomu de mënoon na am beneen njëriñ ci tool yi nga xam ne suuf si day dee saa su ne te ñu war leen a gën a dooleel. buñ jarul ñu ci tiit parce que ku ne xam ne ne du ñu lakk dañuy gas comme am na kàmb yoo xam ne war nañ buñ jëlee mbalit mi parce que spécificité kàmb yeeg sën yi da nga gis benn sën bu ñu def mais boo xoolee kàmb gu rëy ngi ci wet gi nga xam ne na ci yoo xam ne aussi bu dee ñax yeeg yeneen yi dinañ ko soxla ne ñu jàppale leen ci loolu yóbbul leen ko ci seen tool yi loolu bu mënee nekk te defe naa dina mën a nekk dinañ leen ko kii pour muy doon genre tos. opération mbalem village yi nag dina tax ñu mobiliser ay engins yu bëree bëri te am doole ci 54 villages yi nga xam ne ñoo nekk ci commune Lambaye loolu nag dinañ ko def ci njàppandalu minu phosphate bi di gàdd bi sikk. seen wu ñu yem ci commune de Lambaye parce que Lambaye dañuy liggéey aussi ak la commune de Gawane également la commune de Baba Garage. bu Lambaye jeexee incha allah ñu pousse foofu. bu ñu paree tamit dem gaawaan incha allah su ko defee zone bi daal vraiment ñu mën a am bërëb yu set. lépp lu ci tukkee ci déchet plastique ñu war koo transformer bañ koo lakk loolu yi tax mairie Lambaye di wut ay partenaires yu ko ci mën a jàppale. Babacar Diouf bu ñu fa bàyyeekoo dañuy wutali diwaanu Ziguinchor foofee nag la ñu seetlu mooy lu aju ci fistule obstétrical bari na liñ koy gis ci soxna yi fekk baax foofee nag moo waral jamono ji. ñu ngi ciy amal ay consultation lu ñu bëgg rek mooy taxaw soxna yooyee ci loo aju ci wàllu prise en charge ak itam prévention bu ko defee ñu mën di rëcc ci xeetu feebar yooyee Lamine Ba ak Lamine Mandian fekkee woon nañ ne liggéey boobu. moo di feebaru fistule obstétrical jéggi na dayoo bu baax a baax jamono ji ci bët saalumu réew mi seetlu bi nag ñi ko def ñoo di waa hôpital régional de la Paix bu Ziguinchor ci liggéey bi nga xam ne amal nañ ko ci li jëm ci wàllu ràññee feebar boobee ci yenn ci ay jigéen ngir mën leen a faj ci ab camp de chirurgie bi nga xam ne nag amal nañ ko weesu na ñaari fukki soxna yi nga xam ne faj nañ leen te ñoo ngi amee feebar boobee nga xam ne nag ñoo ko dippee fistule obstétrical la. mooy jigéen yoo xam ne bu ñu génnee ci ndiwasin dañu am ay gaañu moo tax duñu mën a téye seen saw duñu mën a téye des fois seen dugub bi donc loolu nag vraiment mu nekk loo xam ne lu doy waaru la donc fii depuis alternance opéré nañu fii ñaari fukki jigéen gratuitement ñun ñëpp dañoo war a boole suñu taxawaay pour mun a éradiquer fistule fii ci Sénégal. Je pense que lii lu ñu war a continuer la lu am solo la parce que waruñu seetaan jigéen yooyu waruñu leen seetaan dañu leen war a jàppale dañu leen war a taxaw ñu mën a éradiquer fistule fii ci Sénégal. feebar boobee nag jamono ji jéggi na dayoo ci bët saalum réew mi ba tax na waa direction de la santé nee nañu fas nañu yéene liggéey ci ñeenti ponk ngir xeex li nga xam ne nag moo di feebar bi lee. premier pàcc bi mooy lu ñuy wax prévention mooy fexe ba feebar bi du am et loolu am na ay activités yoo xam ne dañ koy def activité de sensibilisation activité de plaidoyer mais aussi fexe ba rapprocher davantage les services sanitaires à la population. ñaareel bi axe bi ñaareem intervention bi maanaam lu ñuy wax prise en charge chirurgicale et holistique des cas de fistule loolu tey moo ñu tax a ñëw fii tey si Ziguinchor pour jël cas ñi nga xam dañuy am cas de fistule ñu opérer leen gratuitement. ñetteel bi mooy réinsertion sociale xam nga jigéen yooyu bu ñu amee fistule ba ñu opérer leen il faut encore ñu dugalaan si société bi pour les rendre autonome pour ñu mën a autonome au point de vue pouvoir économique. ñeenteel bi nag mooy lu ñuy wax suivi évaluation xool ndax stratégie yu ñuy tëral pour xeex feebar bi ndax ñu ngi ci bonne voie wala dañ ko war a changer. beneen fànn bi nga xam nag kilifa yi bëgg nañ ci taxaw ngir xeex li nga xam nag moo di feebaru fistule obstétrical mooy fexe ba jëlee fi li nga xam ne nag moo di camp yi ba nga xam ni paj mi dañ koy mën a amal saa su ne hôpital de la Paix de Ziguinchor nag la ñu tànn ngir mu nekk référence ci wàllu woowee waaye nag kilifa yi ne faaw ñu fexe jàppale leen ñu def leen hôpital de niveau 3. hôpital de la Paix de Ziguinchor hôpital la boo xam ni. buñ ko xoolee ci kayit gi pour le moment dañuy wax hôpital de niveau 2 waaye hôpital la boo xam ne fi ñu toll nii macha allah fukki professeur agrégé ñu ngi fi. tey li tax ñu mën a faj jigéen ñi am jafe-jafe c'est parce que professeur Boubacar Fall mi ngi fi ak équipe am donc su may résumé dama naan loolu moom la ñu gëm ndax ministre de la santé loolu la ñuy wax hôpital de la Paix de Ziguinchor dafa war nag nekk na hôpital de référence ba pare parce que fistule yi du tey lañ ko commencé de
am na yu bari yoo xam ne ñu ngi ko fa doon def donc bu ñu dimbalee mu nekk niveau boo xam ne dina am moyens yi dinañ mën a faj nit ñi te dootuñu dem. ñi nga xam ne ñoom ñoo amal camp de chirurgie bi li ñu bëgg mooy ci njeexital ba ñu opéré lu tolloog juróom fukki soxna yi nga xam ne ñoo ngi amee woon feebar bi ñi nga xam ne ñoo yilif hôpital de la Paix ba di ko rafetlu bu baax a baax bëgg nag loolu ñu wéyal di ko amal ngir ñu jëlee fi feebar bi. Lamine Ba ñu wax ci gouvernement locaux muy ab initiative bu ay acteurs culturels jël te diwaanu Ndar li ñu bëgg rek mooy fexe ba sukkandiku ci loolee ngir suqali seeni gox loolu nag gis nañ ne ngir mu mën a antu foofu ñu toog sottante xalaat bu ko defee ku ci nekk joxe sa gis-gis ak ni nga jàpp ne buñ ko defee lépp mën a yàmb foofee nag nee nañ ville bu Saint-Louis noppi na rek ngir jàppale leen ci boobu la initiative Ousseynou Diop Habib Seck ñu teewlu leen. aada ci diwaan Ndar géej loolee lu mën a nekk la waaye loolu ngir mu am juróom-ñaar ci ay buntu war nañ ko ubbi ngir nag lu jëm ci wàllu cosaan ak aada ci diwaan Ndar géej mën a gën a soqaliku ndaje la boo xamante ni ay acteurs culturels yu nekk ci diwaan Ndar géej daan nañ koy teewee lu ñu bëgg nag mooy li jëm ci wàllu objectif de développement durable yi ñaar cee mën a egg. waxtaan ci ak acteurs culturels yi pour ñu xool ci problème yooyu naka la culture mën leen joxe. mën ñu joxe juróom-ñaari caabi ba ñu mën a régler problème de développement yooyu donc culture dootul amati taxawaayu juste nañ ma financer finalement culture mooy taxaw sax di financer di régler problème yi. diwaanu Ndar géej dina sóob loxoom ci wàllu wu ni mel ndaxte li ñu bëgg mooy wàllu culture bi gën fi jax naam Ndar géej dëkk la boo xamante ni dëkku cosaan ak aada la waaye dañu jàpp ni jamono jii ay jafe-jafe yu bari culture bi mi ngi ci am. te loolu tax na en tout cas atelier bi dana bokk ci li nga xam ne waxtaan. mi nga xam ne acteurs yi ñëw nañ fi bokk ko gis nga ni ñoom ñëpp ñëw na pour wane ni seen intérêt ci loolu mais daan ci waxtaan ba nga xam ni ci seen participation ci wàllum ODD d'ici 2030 ñu ni Saint-Louis lii mooy participation. ci Ndar nag acteurs yu bari daan nañu engagé wu ngir lu jëm ci wàllu li nga xamante ni mooy cosaan ak aada ci diwaan bi mu gën fi fës jàpp na ni itam ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi war nañ ci gën a dugal seeni loxo ngir mu gën a mën a soqaliku. Seyni Diop dañuy desandi ci mbiru aada ak cosaan wala culture ci loolu nag démb foofee ca théâtre national Doudou Ndiaye Coumba Rose gis nañ fa lu ñu gëj a gis xale boobu di VG di artiste moom nag moom la ñu duppee jamono ji le nouveau phénomène de la musique sénégalaise li ko waral ña fa teewoon ñu bëri woon lool ëpp nag li nekkoon ci biti ba tax na rek préfet bu Ndakaaru doon dogal rek dakkal bi le concert loola sax. moo waral ñu taxaw seetlu tey kan mooy ki nga xamante ne mooy Mouhamed Abdoulaye Prera te ñu gën ko xam ci Vigie ci njàngat bi ñu ànd ceeg Moussa. ci ndawam la tàmbali di woyantu mu doon lu mu yàgg bëgg ca école la tàmbale ak lii di Fosco yi daan animé ca noonee sax la tàmbali di am publicu boppam ay ndaw di ko suivre bëgg ko lool ndax style bu bees bu mu indi teg si doon ku boolewul dara ak i wax. juddoo ca Médina ci atum 2004 bi mu amee bakam ca lycée Seydou Nourou Tall la yoon wi daal di leer ndax ci la génne albumam bu njëkk wante balaa loolu football nekkoon li nga xam ne ni moom la yàgg bëgg suñu sukkandikoo ci ñi ko jege mu nekkoon Dakar Sacré-Cœur ba waroon sax dem France football yi wante mbas mi daal di yàq lépp tey génne na lu ëpp fukki son concert am bi amoon le 9 décembre bari woon loolu ay nit demoon sax ba public bi bloqué woon lii di cortège u njiiti réew mi jamono ji nag lu ëpp fukk ak juróomu junni doomi aadama ñoo koy topp ci plateforme digitale yi wante muy xam ne tamit ne mësta def li nga xam ne ni moom mooy première partie artiste bi di Dadju VJ doon ku xale yi bëgg lool. Moussa Mané bu ñu jógee ci VG dañuy wax ci ñeneen ñoo xamante ne ñoo ko ëpp ci ay at waaye daanaka ñu bokk ci li ñuy yëngu di ñi nga xamante ne ñooy rappeurs yi bokk ci association Dalifort hip hop ñoom nag ñoo amaloon ab initiative jaarale ko ci benn festival liñ ci bëgg nag mooy bu weesoo li nga xamante ne moo aju ci wàllu rap loo xamante ne dina mën a suqaliku seen gox ci wàllu set ci wàllu gis-gis ak initiative moo waraloon ñu amal festival boobee. dañ ciy déglu kenn ci ñoom wala sax président association boobee di Cap 2S mooy président bu association Dalifort hip hop ñu teewlu ko ci micro Amadou Ba. ñu léegi ñu xam ne aussi ay jeunes la ñu nekk si quartier bi
loolu waral ñu def suñu association te dañu war a agir pour suñu quartier dañu war a joxe ay solutions pour suñu communauté en tout cas en tant que des artistes parce que ça se limite pas ci fecc ak woy kese dañu war a contribuer ci conscientiser jeunes yi dañu war a contribuer aussi ci sensibiliser suñu yaay suñu papa yi nga xam ne ñu ngi ci quartier bi loolu moo waral ñu def festival bi ñetti fan la durée le 22 le 23 ak le 24 décembre le 24 décembre moo nekkoon concert de clôture bi lii aussi ci festival bi la bokkoon tey moom la ñuy inaugurer nii. lii lan la. lii dafa nekk benn espace boo xam ne récupération d' espace la parce que espace la boo xam ne mbalit moo fi doon am espace la boo xam ne dafa lëndëm espace la boo xam ne nit ñi sax duñ ci sax nangu jaar ndax salte parce que buntu kër yi ne la féetee et ñun on a vu que quartier bi amul assez d' espace kon espace yu ndaw yu ñu am dañ ko war a valoriser parce que Idrissa Diallo aussi def na dara pour commune bi def na dara pour quartier bi et je pense que suñ ko tuddee aussi yàqul dara parce que ñun on est là pour xeex pour suñuy héros pour xeex ñi nga xam ne def nañ fi dara quand on parle de politique sur le plan politique fii Dalifort c'est que kenn du waxte waxu Idrissa Diallo il a joxe na koore am pour quartier bi même bu fekkee am na ci côté yu mu lajj mais aussi nit la rek mënul matale lépp et aussi suñ ko tuddee tey place bi et je pense que en tant que président Dalifort hip hop tey damay déclarer ne tuddee nañ ko espace bi. ñu dem biti réew wax rek ci ñeent fukki soldat ak juróom-benn yi nga xamante ne ñoo ngi tosaanoo réew Côte d'Ivoire te ñu teg leen ndox foofee ca Mali ñu ne nag seen procès bi démb la ubbi woon def si yéen continuer tey. loolu rek aju woon ci liñ leen doon tuumaal ne dañu ñëwoon ci réew moomu ngir nasaxal lépp lu aju ci wàllu kaaraange ñu ne nag jotaayu président yi fetti ci Afrique sowu jant joxoon nañ leen sax benn ultimatum ñu ne nañu gaaw rek jublu ci mbir moomee laata le 1er janvier atum 2023 moo war a lekk li nga xamante ne mooy atte boobu ñu jublu ci bu baax a baax ci fàttali rek ñooñu ñu ngi leen tegoon loxo. ci fukki fan ci weeru juillet ñu toll woon rek ci ñeent fukk ak juróom-ñeent waaye ci ñooñee am na ci ñett yoo xamante ni jotoon leen bàyyi ñu ñibbi seen kër ñu ne nag jamono ji ñuy wax ak yéen procès baa ngi wéy. ñu des ci rek wax ci ñi nga xamante ne ñëpp moom la ñuy waxtaanee àdduna wërngal këpp mu aju ci génn ak àdduna ki nga xamante ne mooy Pelé di footballeur bu ñu ràññee. ñu jàpp ne sax mooy képp kuy footballeur mooy sa buur ci loole nag gannaaw ba mu génnee àdduna am na benn doomu Sénégal boo xam ne jot na taseeg moom kooku du journaliste doon tamit directeur kër tas xibaar boobu di Continent Premier nee na am na histoire wala sax souvenir boo xamante ne mu ngi koy garder ci Pelé ñu teewlu ci loole El Hadj Gorgui Wade Ndoye di suñu naataango ci micro Chérif Dia. occasion woon rencontrer le roi Pelé mi nga xam ne soo ne football rek ñëpp seen xel si moom lay dellu ndaxte fii feex football mu ngi am si àdduna bi turu Pelé dina wëy di nekk génnoom àdduna bi mu génne àdduna ñëpp la bett waaye tamit bettul ñu bëri ndaxte à chaque fois en même temps daan na jékki-jékki ndax feebaram bi mu doon am waaye yàlla may na ko mu dund 82 ans juróom-ñetti fukk ak ñaar lu am solo la macha allah waaye man li ma nga xam ne moom laa rappelé aussi moom bi mu ñëwee Genève ma daw ndeysaan fekk ñu invité ma kontaan nekk sénégalais nekk africain ñëw di waxtaan ak moom si footballu Afrique mënu football Afrique dina gën a jëm kanam ndax moom mu ngi koy suivre gis na ni yenn si xale yi liggéey bi ñuy nekk suñ ko continuer Afrique gën a féddaliku ak taxawaayam si àdduna bi waaye Pelé ba ma ñëwee nag mu ne ma mais man tamit je suis honoré de vous rencontrer parce que man maa ngi kontaan nak je suis très fier de gis la en personne ñu fàttali que tamit Pelé humilité boobu ma wax waaye tamit nekk na koo xamante ni nee na lii nga xamante ni dañ ko doon wane si image mu jóge si Afrique si adduna bi si télévision Afrique tubaab yi neexu ko te nee na loolu ñu war a changer la moo tax ma ne buñ ko fàtte. fàttali rek moom roi Pelé ci talaata ji di ñëw sax mu yemook ñetti fan ci weeru janvier atum 2023 lañ ko fas yéene dëjël foofee ca dëkkam di Brésil ca stade Santos la ñuy tàmbalee li nga xamante ne mooy manifester yi nekk laata rek ñu koy jébbal boroom mbokk yi yegg si nañ ci ponk bi mujjee ci xibaar yi ak li ci yéene kaay ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
jëf discours à la nation bi njiitu réew mi war a baaxee nation bi ni mu ko baaxoo ci njeextal at mu nekk ci la l'observateur xëy ne kii lijjanti ubbil yéenekaay bi suba ci samedi ji fanweeri fan ak benn ci weeru décembre ca la war a doon journal bi gis ca ne discours la bu dul yomb ci moom ndax bari na ay lëj-lëj yu am ci réew mi yu ñu ko cay xaar muy lu jëm ci rapport Cour des comptes bi lëmbe réew mi muy lu jëm ci mbiri candidature am 2024 bi leeragul muy it ci mbiri Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall buñ ca noppee L'Obs nee nañu ñu war a lijjanti nag concert casserole bi waa Yewwi Askan Wi woote ci bës ak ci waxtu yu mu war a defee message à la nation moom njiitu réew mi di Macky Sall moom la réew mi quotidien xëy ci xëtamu njëkk ba di ñu xamal ne askan waa ngi koy xaar ci ay ponk yu tàng jër ci discours renam bi bokk na ci troisième mandat bi bokk na ci njuuj njaaj yu rëy yi waa Cour des comptes ne gis nañu ko ci seen rapport bi ci anam yu ñu doon doxalee xaalis ba fond force Covid 19 bi ci rapport boobee sax journal Le Quotidien mi ngi ñu ciy wax ay leeral ki gindi yu ci premier ministre Amadou Ba war a def talaata ji di ñëw war na cee toog ak waa société civile bi bu ca noppee war na cee waxtaan it ak partenaires financiers yi mu di ñuy jël seenub xaalis di ko jàppale Sénégal ñaari fan mu di 48 heures Vox Populi gis na ne moo dese Ousmane Sonko ak compagnie ngir ñu génne seen kurpañ yi mujj ci at mi journal bi mi ngi laaj it ndax organisation société civile gi wooteb rassemblement ci place de la nation ngir di jébaane li nekk ci rapport bi seen rassemblement boobee ndax nit ñi danañ leen wuy ji ndax danañu matal mobilisation ba donte sax journal bi mi ngi ñuy wax it ne ba léegi ñoom ñu woote rassemblement gi xamaguñu ndax danañ ci am digalam déet ne préfet bi waxagu leen lu leer ba léegi ci seen demande autorisation ba leneen lu Vox Populi xëy di laaj mooy concert casserole bi waaye Yewwi woo askan wi 31 décembre à 20h ndax askan wi ñu ciy woo danañ leen ci fekk si am déet ñoom ñu woote concert casserole boobee Mamadou Lamine Massaly mi ngi leen di yàq lu nekk ci journal Le Mandat ak ci journal L'Info wax na leen fa musiba ak mbelengaan Mamadou Lamine Massaly nee na concert casserole bi waaye Yewwi askan wi bëgg a def bu njiit réew mi di def message à la nation loolee ñàkk worma la ñàkk respect la jëfi nit ku wayul la nit ku xamul dara scandale la doomi kees bi di Massaly daaneel beneenub doomi kees jël ci la tribune muy Maodo Malick Mbaye yéenekaay bi bind ne Maodo Malick Mbaye mi ngi yëglu di alerter ak a dànkaafu ñi mu bokk langue politique mu di mouvance présidentielle bi Maodo Malick Mbaye nee na fa bu ñu defutub évaluation xool fi ñu jóge ak ci li ñu jóge xool fi ñu toll xam fu ñu jëm mbaa ñu amal ay concertation mu di toog waxtaan ci suñu biir yooyu yëpp bu ñu ko deful mu ne bu ñu ñàkkee nguur gi bu mu ñu bett moom directeur général bu ANAMO borom mouvement gëm sa bopp di Maodo Malick Mbaye journal La Tribune ne nañu démb la ñu ko dalaloon ci rajo Futur Média ci émission bii di RFM matin fa la xam leet ne séminaire bi waa Benno Bokk Yaakaar doon def keroog réglé wul jur jàng ji ndax ay élection yu bari jaar na fi muy élection locale yi di élection législative yi am na luñ ci dund te loolee dañ ko war a évaluer toog jàngat ko Edson Arantes do Nascimento está morto Soleil national moo bind loolee ci xëtamu njëkk footballkatu Brésil ba woon di Pelé moom la xëy di ñu tàgge ba duñu xamal ne démb ci la faatu ci juróom-ñett fukki atam ak ñaar record yéenekaay moom it feelu ko bind ne football bi jirim na ndax ñàkk na buuram Pelé faatu na stade yéenekaay nañu pëj bu amoon doole ci histoire football moo nërmeelu démb mu di Pelé woppi cancer ju ko tëraloon moo ko far yóbbu l'observateur xëy ñu yóbbu atum 1967 bi Pelé ñëwee woon Sénégal àndoon ak waa Santos FC doon football ak équipe nationale bu Cap-Vert ci stade Demba Diop Louis Camara ancien international football mi ngi nittali waa l'observateur bit bu rëy ba fa Pelé dugal keroog askanu ndimbi kox ki ga ca mbir ki laan jombi nañu ubbi l'observateur Seet Cissé mi chef de village u dëkk ba ak Julde Sow imaamu dëkk ba yéenekaay bi nee nañu ñoo fa doon jàppante raak fa lu rëy ba imaam ba gedd delloo caabi jàkka ja buy di pain de singe l'observateur nee nañu moo leen boole. pain de change Mamadou Mouhamed Ndiaye cant ak ngërëm ñenn la yéen tamit naka noonu ci teewlu beeg safo bi dineen ñaanal kenn lu jàmm di ko sàkku ci yéen bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo ak kii invité am ñu doxal ba ci kanam jërë ngeen jëf.